asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci seen jataay bii di jooyanti ak leeral lenn ci waati wolof werekaan di leen ko defal ànd ceeg ITV di ci lëkkaloo kuréelug wàllu wolof tey nu indil leen yenti waat benn gendiku ñaar gindiku ñett gàndeeru ñeent gindi gendiku gindiku gàndeeru gindi gendiku seetlu mbir seetlu gu jan settantal ko ba mën ca génne dara mbaa nga jële ca dara seetlu mbir seetlu gu jan settantal ko ba mën ca génne dara mbaa nga jële ca dara gindiku réere aw yoon dem ba yàgg nga xamaat ko walla ñàkkoon a xam ba yàgg nga mujj xam walla daan def lu bon ba yàgg nga bàyyi ko di def lu baax niki nekkoon ci kéefër mujj walbatiku dugg ci diine gindiku réere aw yoon dem ba yàgg nga xamaat ko walla ñàkkoon a xam ba yàgg nga mujj xam walla daan def lu bon ba yàgg nga bàyyi ko di def lu baax niki nekkoon ci kéefër mujj walbatiku dugg ci diine gàndeeru njëlbeenug yëg wopp ju la dal nga ne bi mu tàmbalee gàndeeru tawat ji daa waroon a dem kër doktoor gàndeeru njëlbeenug yëg wopp ju la dal nga ne bi mu tàmbalee gàndeeru tawat ji daa waroon a dem kër doktoor gindi mooy seet def dara niki jëf joo xam ne soxaloo ko léeg-léeg nga koy def dangay jékki-jékki rekk def ko gindi mooy seet def dara niki jëf joo xam ne soxaloo ko léeg-léeg nga koy def dangay jékki-jékki rekk def ko kon bokk yi fii lañu yem ak yéen ba beneen yoon ci yeneen i waat incha allah